ay juutikat ak ay borom bàkkaar daan jigéen ci Yeesu ngir déglu ko. farisiyen ya ak xutbakat ya di ñu rumtu naan, waa ji mi ngi nangoo nekk ak ay borom bàkkaar ak a lekkandoog ñoom. noonu Yeesu daldi leen wax léeb bi ne leen, kan ci yéen soo amoon 100 xar te benn réer ci nooy def? ndax doo bàyyi ca parlukaay ba 90 xar ya ak 9 toppi ma réer ba gis ko? te boo ko gisee dinga ko gàddu ak bànneex yóbbu ko kër ga. boo àggee ca kër ga dinga woo say xarit ak say dëkkandoo ne leen, kaay leen bànneexu ak man ndaxte gis naa sama xar ma réeroon. maa ngi leen di wax lii, ci noonu le dina am mbég ci asamaan bu benn bàkkaarkat tuubee ay bàkkaaram. te mbég moomu mooy ëpp mbég mi fay am ngir 99 ñu jub te soxla wu ñoo tuub seeni bàkkaar. te it bu jigéen dencoon 10 libidoor benn réer ca, nu muy def? ndax du taal ab làmp bale kër ga seet fu nekk ba gis ko? bu ko gisee dina woo ay xaritam ak ay dëkkandoom ne leen, kaay leen bànneexu ak man ndaxte gis naa sama alal ji réeroon. maa ngi leen di wax lii, ci noonu le la malaaka yàlla yi di amee mbég ci benn bàkkaarkat bu tuub ay bàkkaaram.